asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokkum jullit tey ñuy ñëwaat di fàttali ko tamit lu am solo. soo leen seetloo suñu vidéo yi ñuy def nii yëpp li si ëpp si wàllum rémédiation la daal, mooy dara dal la nii ne dundu jullit dafa war a neex chaque fois. la moo tax ma ni dafa war a neex mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalaa jàngal ni si nekkee jafe-jafe ñëw na, ndax jafe-jafe mënut a ñàkk, ne jafe-jafe su ñëwul doo xam bànneex doo ko xam, waaye sooy dëkk sa si bànneex doo xam jafe-jafe wu naqar. ndax fa inna ma'al usri yusra, mu ne bànneex jafe-jafe boo gis bànneex moo say topp, c'est la loi des contraires. wal layli wan nahaari was samaa'i wal ardi. gaa yi noonu la de, yàlla day bind asamaan bind suuf, bind guddi bind bëccëg, wal mawti wal xayaa, bind dee ak dund, bind guddi bind bëccëg, noonu la rek. léegi Yonent bi indil la ne la yii nii su la dalee nooy def, nooy wax, wala nooy contrôler yenn yoo xam ne mënta ñàkk si doomu aadama, li si mel ni kon feebar ak ñàkk ak xiif. ndax suñu borom wax si yenn ay alquran si suratul baqara suma juumul, mu ne moom parfois day nattoo nit ki muy ñàkk alalam, wala mu wàññi ko, wala mu teg ko ak feebar wala aw natt. gaa yi yàllaa ko wax de, ngir mu am yenn changement yoo xam ne ginnaaw yooyu noonu su ko muñee yàlla tegal ko si aw bànneex. kon boog yooyu am solo la. bii nag mi ngi ñëw si wàllum mooy ginnaaw Ahmad ak kii Ibn Majah ak Malik ñoo ko solo. mu ne mooy sàng lu ma doon wax rek, mooy si wàllum ay cat bi moom si yooyu la quoi, mooy sooy mosu ay si cat wala ay laam yooyu noonu. am parfois mën na toog sa néeg nii sax nga gis armoire bu rafet rek, waaw, mais mu ne si nekkee danga gis yooyu noonu genre yooyu dañuy wax allahumma barik alayhi, mais maa ngi ñaan sama borom yàlla na si yàlla def barke. na barke dawul jëm, mais jëm bu nekk ñu xam ko. barke du jàmm de, waaye jàmm bu mu nekk nit ñi xam ko. waaw sànq bu mu doon wax sax moo nekk nii, mooy suratul Baqara, mooy si aaya 157 155. mi ne yooyu noonu sax ngir yërmande la ak bénédiction. waaw waaye maa bëggoon référence quoi pour en général, pour gars yi nga xam ne dañ kaa bëgg a gëstu, nekkul jaay xam-xam ndax man en général man noonu laa mel. man aaya boo wax rek damay bëgg ne dañuy aaya bi min si saar nangam, ma dem xooli ko gis ko, man loolu moo ma dàqal si aw jàng. bu boobaa su la laajee ku la ko wax nañu man si kii laa ko déggee, mais ginnaaw bu mu waxee aaya ba wax saar ba ma demee xool ko fa, moom laa fa fekk. amaana nag mën na ñëw fekk fa aaya ba, mais firi ba mën na demee dañuy wute mënta ñàkk. kon lu ma doon sàng loi des contraires. am na ñoo xam ne firi yi ak imaam yi kon mazhab yi rek, mooy imaam Malik, imaam Safi, imaam Ahmad, kon noonu la demee rek. même xadiis yi sax parfois day demee noonu, kii ñëw ne la allahumma barik alayhi rek, kii ne la allahumma barik fiihi. yu bëri la waaw. mais bii tamit allahumma barik alayhi la indi moom, mooy su nekkee kenn dafa gis ci yéen seen kër, wala gis rakkam wala si magam wala si ay baaxam yoo xam ne yàlla ko dimbali, mu gis benn loo xam ne moom dakaa neex daal, mu ñaan si barke suñu boroom. ndax nu ma la wax sànq rek, car le mauvais œil